non balaa ñu dem foofu ci ba tey ci biir coalition bi ñu baal ma rek ma jël sama casquette sol sama casquette politique bi ànd saxal liggéey bi nga xam ne ñoo la représenté fii mais man xaw ma yëguma lu xew ci li nga xam ne nii waxin la quoi c'est-à-dire et ce serait au moins c'était plus juste au moins ngeen contacter ne kan moo fi toogal diw ci ñoo xam ne wóor na leen ne ñoom kat nangu nañ ne yéen a fi nekk mais on me dira que ne wooy nit ki da nga war a li nga bokkeen du la ci woo non mais attends vous avez montré am na ci ay visage yoo xam ne nii def ngeen ko wala ay jëf yoo xam ne def ngeen ko ci rajo lay waxee yoo xam ne ni am na gor yoo xam ne nii dañuy toog di leen seetaan loolu lu ñaaw la du ñëpp nag mais changé leen ko addina du benn fan c'est ku xool fii Macky Sall jóge ak ñi mu àndal xool ñun ñi fi xam ne nii bokkoon naa si ñu àndoon ak Abdoulaye Wade jóge fii nga xool Abdou Diouf les socialistes leneen tamit day ñëwaat donc na rafet dañoo sénégalais yi dañoo ñëw fekk Pastef ak coalition bi bàyyi lépp ànd ak yéen effectivement donc na rafet nit ki du loo ko munee rek wan ko du loo ko munee rek wan ko addina dafa gudd tànk ma dellusiwaat nag ci